AGT News. Tey dama bëggoon ñu seq ab waxtaan jëmale ko ci constitution bu Sénégal bëri na ci ñoo xam ni ñu ngi woote woo changement di woote woo ne dañoo bëgg seenam réew di Sénégal te mënuñu laa wax lan moo nekk ci biir constitution bi nga xam ne moo tënk suñu am réew. boobule constitution tax ñu bëri di xeex pour ñu daal di koy respecté moom lañ bëgg càmbar tey di leen ko jàngal ci nasaraan waaye itam di leen ko tekkil ci làkk bi nga xam ne ñun ñëpp moom la ñuy waxtaanee bés bu jot. duñu jël nag lépp li nga xam ne dafa nekk ci biir constitution bi. waaye dañuy jël ay ponk rek yoo xam ni yu am solo la te sénégalais bu ci nekk war cee mën a bàyyi xel bu ko defee comme ñun ñëpp dañoo bëgg a tabaxandoo suñu Sénégal ñu daal di ciy mën a dem ci anam bu mucc ayib. li ñuy tàmbalee mooy article bi njëkk bi nga xam ni moo tijji suñu ab constitution ñeel li ñuy woowee titre premier yi wax ci lu jëm ci état ak souveraineté. article premier bi li mu daal di wax mooy la République du Sénégal est laïque, démocratique et sociale. Elle assure l'égalité devant la loi de tous les citoyens sans distinction d'origine, de race, de sexe, de religion. Elle respecte toutes les croyances. maanaam suñu république bi ñuy woowee Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni amul xajji ak seen ci ngëm-ngëm yi nekkul dëkk boo xam ne dañ fi imposer lu jëm ci wàllum catholique wala ñu imposer fi lu jëm ci wàllum jullit wala ñu imposer fi beneen xeetu diine boo xam ni dafa am ci kaw suuf ku ci nekk am nga droit nekk li nga doon waaye nekk itam dëkk boo xam ne bu démocratique lañ démocratique boo ko déggee mooy démocratie mooy liberté démocratie mooy ñu ubbil képp ku ci nekk rek ay buntu yoo xam ni mën ngaa joxe sab xalaat ci dëkk bi joxe itam sab gis-gis ci naka lañ war a mën a àndee booloo daal di koy defar kon ku ci nekk am nga ci sa xalaat moo waral ñuy dégg ñu naan liberté d'expression liberté d'opinion liberté de la presse maanaam ku ci nekk am nga droit génnee li nga am ci sa ay xalaat moo tax ci ab réew bu am démocratie mën nga faa gis ay parti politique yu bëree bëri ndax ku ci ne am nga sa droit dem xool li nga xam ne yow mooy sa idéologie mooy sa xalaat gis-gis ci nan la ñu war a doxalee réew mi ngir mu daal di avancer nga daal di am ab groupe de personnes boo àndal daal di ciy mën a dem waaye itam nekk réew moo xam ne dafa social maanaam ñëpp la ñuy considérer amul ku am amul ku ñàkk amul ku am daraja amul ku ñàkk daraja ñëpp ñoom ñoo yem devant la loi devant la constitution ñëpp ñoo bokk nekk li nga xam ni ñoo di ay sénégalais amul kenn ku fi ëppale kenn lenn ngay borom daraja ngay président de la république ngay ministre ngay député ngay sax ab sëriñ ak loo mënti doon amul kenn ku fi ëppale kenn ci li nga xam ni moom moo di suñu Sénégal li koy firndeel mooy kuñ ci taxawoon nekk doo sénégalais mu gis boppam moo waral ñu ne sans distinction d'origine de race de sexe de religion bi wax nañ ko léegi sexe mooy amul góor amul jigéen origine amul Fuuta laa jóge amul Casamance laa jóge amul Siin Saalum Bawol Jolof fenn fu mu mënti doon foo xam ne mën nga taxaw ne wax ne fii laa jóge kon maa fi ëppale diw déedéet ñëpp ñoo ci bokk daal di yem amul itam xajji ak seen ci lu jëm ci wàllum race waaye race ñun dañ koy jëlee ci li nga xam ni moom moo di nit ku weex ak nit ku ñuul am na ci ay nit ñu weex ñoo xam ne ay sénégalais lañ parce que Sénégal la ñu juddoo du moment où juddoo nga fi rek yow lañ lay boole ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy woowee ay sénégalais ñu ñëw teg ci nag ab mbir moo xam ne moom moo ci topp muy la langue officielle de la République du Sénégal est le français maanaam làkk bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee mooy nekk làkk bi ñuy bindee ci l'école yi làkk bi ñuy bindee ci bërëbu liggéeyukaay yi comme bureau yi maanaam administration en quelque sorte fi nga xam ne fa la ñuy xaatimee lépp lu jëm ci luy doxal suñu am réew ci këyit tax na constitution bi toftal ci ne les langues nationales sont le joola le malinké le pulaar le séeréer le soninké le wolof et toute autre langue nationale qui sera codifiée maanaam làkk yi ñu fi daal di tudd mooy làkk yi nga xam ni tey jii boo ci bëggoon bind wala nga daal di ciy jàngalee mën naa nekk moo tax ñu tuddee leen langue codifiée ñoom ñooñu noonu ñooy làkk yi nga xam ne tey buñ bëggoon soppi français bi léegi jëlee ko fi dañ koy def mën ci jël kenn ci ñoom daal di koy utiliser mu nekk suñu langue officielle pour suñu am réew di Sénégal constitution bi nag dikk itam ci li nga xam ne mooy la devise du Sénégal muy li nga xam ne ci la ñuy tënku ngir mën a dem ñun ñëpp ànd booloo defar suñu am réew muy un peuple ñun ñëpp benn lañ un but benn objectif la ñu am mooy benn visée benn bëgg-bëgg boo xam ne ñun ñëpp dañu war a ànd booloo dem yegg ca waaye itam une fois mooy benn ngëm-ngëm bi la ñu am moo tax ñu naan la devise du Sénégal est un peuple un but une fois ñu daal di ciy tekk le drapeau de la République du Sénégal est composé de 3 bandes verticales et égales de couleur verte or et rouge verte or et rouge mooy verte jaune rouge tout simplement ba noppi itam mu ne il porte en vert
au centre de la bande or une étoile à 5 branches maanaam ab biddéew boo xam ne moom ngeen di gis ci drapeau bu Sénégal couleur am nag moo di verte daal di tekk ci boobu lépp constitution ba tey ci article premier bi ñu ne la loi détermine le sceau et l'hymne national le sceau boo ko déggee moom la ñuy tekkee naan c'est le cachet de la république maanaam tampon bi nga xam ne moom mooy wane na lii mooy république bu Sénégal itam am li ñuy woowee hymne national mooy suñu bàkk te ñëpp daal di koy xam am ci lu ñu ci teg mu ne le principe de la république du Sénégal est le gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple loolu boo ko déggee mooy gouvernement boo xam ne peuple bi moom moo koy def jaaree ko ci moom waaye itam di wàññeeku delluwaat ci moom loolu moom mooy génnee principe des 3 pouvoirs le pouvoir exécutif le pouvoir législatif et le pouvoir judiciaire ñetti pouvoir yooyu ñoom ñoo tënk le président de la république tënk député yi nekk assemblée nationale tënk itam ñi nekk ci biir justice muy waa conseil constitutionnel waa cour suprême les cours et tribunaux cour des comptes cour de cassation waa cour d'appel maanaam kuréel yi nga xam ne yëpp ñoo nekk ci biir justice nekk fa ay institution loolee la ñuy woowee waa pouvoir judiciaire exécutif mooy président Macky Sall ak gouvernement am législatif moo di assemblée nationale ak i député wam loolu sax moo tax ñu naan le président de l'assemblée nationale est la deuxième personnalité de l'État maanaam kilifa gi gën a màgg ci réew mi bu weesoo président de la république président assemblée nationale la. ñu ñëw ci article beneen boo xam ne bu am solo la mooy li ñeel article 3 mu ne la souveraineté nationale appartient au peuple sénégalais qui l'exerce par ses représentants ou par la voie du référendum. mu ne li ñuy woowee souveraineté mooy moomeelu suñu am réew ci sénégalais yépp la daal di nekk ñoom ñooy tànn ay nit ngir ñu leen di waxal wala bokk ñoom ñuy waxal seen bopp tànn ay nit ngir ñu leen di waxal mooy nañu jël teg leen biir assemblée nationale pour benn loi buñ koy voté ñoom lu ñu def rek dañ ko def au nom du peuple sénégalais maanaam nekkul ñoom ñooy def mais sénégalais yi ñoom ñooy def ndax ñoom ñoo leen fa yabal. kon ñooñu bu ñuy def war nañoo xool bu baax a baax lépp lu ñuy def te xam ne kon kenn ku ci nekk ci ñoom rek am na benn mbooloowu sénégalais boo xam ne moom ngay représenté waaye itam sénégalais yi mën nañ defal seen bopp mooy ñu dem élection wala boog ñu dem li ñuy woowee référendum mooy par oui ou non comme référendum bi nga xam ni moo tax ñu changer suñu constitution tey ñu daal di koy am nii ma leen koy jàngal mu teg si ne aucune section du peuple ni aucun individu ne peut s'attribuer l'exercice de la souveraineté daf ne li nga xam ne moom moo ñeel wàllum souveraineté boobu ñuy wax mooy moom suñu bopp amul benn parti wu peuple bi maanaam benn mbooloo bu war a mën a xëy suba rek jug taxaw jàpp na ñoom ñoo ko moom ñoom ñoo ciy def lu leen neex déedéet wala benn nit ku jug rek yaakaar ne moom mooy kilifa dëkk bi yëpp lu ko neex lay def loolu itam constitution bi daf koo tere mu ne sénégalais yi yëpp ñoo bokk moom li ñuy woowee la souveraineté du pays moom suñu bopp mu ne le suffrage peut être direct ou indirect il est toujours universel égal et secret maanaam lu jëm ci wàllum vote yi sénégalais yi ñoom ñoo koy daal di defal seen bopp que ñu def ko ñoom en personne wala ñu yebal ay ndaw ñu daal di koy def mu am foofu nag benn mbir bu am solo boo xam ne dañ ko cee daal di tekk ñu ne tous les nationaux sénégalais des deux sexes âgés de 18 ans accomplis jouissant de leurs droits civiques et politiques sont électeurs dans les conditions déterminées par la loi képp koo xam ni da nga di ab ndaw fii ci Sénégal am lu mat 18 ans ngay góor ngay jigéen am nga droit dem defe ji li ñuy woowee élection maanaam nga dem voté ji yóbbu sa carte daal di bokk ci ñi nga xam ne ñooy tànn ñi war a jiite suñu am réew loolee nekk lu am solo ndax saa su ne ñu koy wax ne ndaw ñi dañuy dem uti ji carte électeur ngir waajal seen bopp ci élection buy mënti am ci réew mi ndax kenn ku ci nekk rek boo xësee ba am 18 ans am nga une voix boo war a mën a porter te bés boo ko porté wul ëllëg réew mi lu ci mënti am xamal na yow bokk nga ci responsable yi toogoon di seetaan kon nañ bàyyi tayal bi te jublu ci li nga xam ni moo di mbëggeel ci suñu am réew ndax mbëggeel ci suñu am réew warul des tout simplement ci ay wax ak yuuxu ak tës-tësi dafa war a nekk loo xam ne na nga koy dundee di ko waxee di ko jëfee waaye itam ñu koy gis ci résultats yi nga xam ne moom ngay daal di apporter fii la ñuy yamandi tey ci li nga xam ni moo ñeel lu jëm ci wàllum constitution bi dinañ dëkk ci yeneen ay jàngat indil leen li des ci li nga xam ni moo di constitution bu Sénégal ñun ñëpp war a ànd booloo di ko saytu saa su ne ñun sénégalais yi bëri na loo xam ne umpale nañu ko dañuy toog léeg-léeg di werante ci ay mbir te fekk xamuñu ci dara léeg-léeg ñuy taxaw naan diw def na lii wax na lii la texte bii wax fekk ne yoo amut benn xam-xam wala benn gëstu boo xam ni mës nañ ko cee daal di def loolu nag du dëgg du yoon pour un pays comme le Sénégal nous sommes
des Sénégalais nous devons faire en sorte que ñun ñëpp ñuy xam lan moo nekk ci suñu ab constitution boobu buñ ko maîtriser dinañ mën di taxaw di xam ku ci nekk lan moo di sa rôle waaye itam yow mi nga xam ne yaay sénégalais bi kenn dootu la mën a nax ci yu bëree bëri am na coow luy am ci réew mi lu jëm ci wàllum ñetteelu mandat et autres loolu yëpp dinañ ci dikk ci yeneen jàngat yi nga xam ni moom mooy ñëw ndax lépp mi ngi ci biir constitution bi benn par benn dinañ ko càmbar dinañ ko tegal sur la table bu ko defee sénégalais bu ci nekk mën cee jëlee ab njëriñ boo xam ne itam liñ ci jublu tout simplement mooy ñu bëgg suñu am réew fonk suñu Sénégal xam ne ñun ñëpp ñoo war a ànd booloo nekk benn ngir téye suñu réew mii tabax ko tabax bu mucc ayib tabax boo xam ni ñun ñëpp dañ ciy mën a am njëriñ ñun ñëpp dañ ciy gis njëriñ waaye nag li ci gën a am solo mooy suñu ay doom ak suñuy sët yi nga xam ne ñoo fiy desi ji ëllëg ñu bàyyil leen fi loo xam ne ñoom dañ ciy mën a sukkandiku ngir mën a gën a defar suñu Sénégal gile ngir mun bokk ci réew yi nga xam ne ëllëg dañ leen di dégg fu ne comme ay États-Unis comme France Angleterre ak réew yi nga xam ne yëpp dañoo toll fu kawe ci àdduna bi ndax dañuy faral di wax naan le passé est le rétroviseur du présent pour appréhender le futur nañuy xool ci suñu démb ngir defar suñu tey suñu ëllëg ñu mën koo càmbar ni nga xam ni noonu la war a mel ëllëg ñu daal di ci yegg waaye toujours nañuy bàyyi xel que ñun ay sénégalais lañ waaye bëgg sam réew warul yem ci ay waxi kese dañ ko gëstu xam ko ba noppi itam jublu ci liggéey. AGT News.